gunge naa Macky Sall ba mu sës risque yi ma mës a jël pour président ñoom ñi nga lim fii kenn mësu ko cee jël. nañ bàyyi NAFEXX. asalaamaaleykum mbaa yéen a ngi am jàmm léegi moom damaa yaru damay nuyoo kon boog na ngeen may fay ci commentaire yi mais nag tey sama xol neexul dafa am waajoo xam ne faw ñu lijjanti kaawam ci lu gaaw bu leen fàtte aimer te partager vidéo yi seen taxawaay am na njariñ ñii ngeen di gis nii ñoo mujjee agsi ci chaîne bi ñoo ngi leen di dalal jàmm ci nii may defee vidéo bii nii ëpp ngeen 44 000 abonnés jaa ngeen jëf objectif 50 000 kon bu dee c'est la première fois nga may gis gaawal gaaw abonné doo ko rëcc Mame GOR DIAZAKA wala maître El HADJ Diouf ndax am na ci kenn koo mën a jël pour dóor ci kaw keneen ndax ca dëgg-dëgg mburu faf ko fëriñ en tout cas yow ndaw kaay ma wax la ku mel ni waa ji di Mame GOR DIAZAKA mooy ñooñu nga xam ne buñ demee ba doon ay mag ay maître El HADJ Diouf la ñuy doon maître El HADJ Diouf boo seetee ba muy ndaw genre Mame GOR DIAZAKA yi la woon néew ma nag ni Mame GOR ndaw la ah non moo mag Mathusalem addinaam rëcc na ko ba noppi kii lan la yaakaarate ci addinaam pour dund bu dul dunguru xol bu bon ak yéene yu tilim moo tax tey mu mën a téye as gor ku ko gën téeméeri junni yoon ci saayir ak ci baatin gën doomam gën njabootam di ko yàkkal lu nekk. Sonko amul benn wax boo xam ne daf koy wax boo xam ni wax bi mën na indi jàmm ci réew mi fitna xam nga jëg leen ñu xeex Macky Sall dañu war a xeex ak moom fii Macky Sall day moroomam bay xeex ak moom yow ñu ngi la yaa ngi toog fii mënoo dem fenn nga ñëw naan taxaw naan damay xeex ak Macky Sall damay def lii gis nga il faut que la jeunesse sénégalaise yeewu. Sénégal nañu wax dëgg. fan la ñu jëm ak xeet bii c'est simple te lii nag moo tax ku mel ni Ousmane Sonko baaxul ci ñoom mooy ni lii yëpp dafay jeex koo xam ne seetoo yàlla ci li ngay wax di ko def mu leer la ni li ngay wax du dëgg waaye bëgg di manque douce maanaam bëgg say foos di fees tax nga jaay sa ngor Mame GOR DIAZAKA vraiment bëgguma woon a wax ci moom ak Tata Tange laa yemale kiif man gisuma différence seen diggante dara gënuma metti turam bi nag waaye li muy woote woo daf ko wuyoowul benn yoon maam la d'accord maamaat sax soo bëggee waaye góor dëgg day gore maam ani sa ngor DIAZAKA bi moom ñun sénégalais bu ñu amoon fula dëgg sax duñ ko boole ci sa tur un homme responsable nit ku nite gëm sa bopp dëgg doo tilimal sa moromu góor et puis sax Mame GOR Sonko dafa sax dul sa morom yow diiral mbagg maître El HADJ Diouf ñu seet kan ci yéen ñaar moo gën a ñaaw làmmiñ président nga saaga réewu tapet ministre nga saaga gouvernement bu tapet assemblée nga saaga tribunal bu tapet juge nga saaga procureur nga saaga gendarmerie bu tapet yow daal institution yëpp nga bëgg a désacraliser armée bu tapet ñoom seen doom yi ñu ngi seen i biir kër démb barki démb li koy confirmer mooy bi mu génnee discours am bi mu def yëpp fexe na ba dugal ci ni sama doom amul bac yow nga taal yow sa ay nit taal université tudde ni di la way yow bu sa doom demul université da nga war a kontaan. ku amul am na ñoo xam ne amuñ gàccee duñu rus. yow kii mooy sa nawle dégg naa da nga bëgg a présenter wu présidentiel vraiment nag Sénégal yablu lañu suñu bopp vraiment je me demande ñun ban ñàkk fula ak ban ñàkk fayda la ñu wane ba ku mel ni ñaar ñii tëb nii dañuy sax xalaata doon candidat te seen campagne tegu ci benn mbir taxal Ousmane Sonko seeni campagne rek moo nar a neex ay campagne DIAZAKalisée mën ngeen ànd de yéen ñaar taal bu yàlla taal daal sànni ci matt moo gën nga ciy jéem a saw awra yu ñor ba def doom rek la lay jural. parce que tey jii ñun ñi nga xam dañuy toog di défendre université man sama doom dafa am sama doom dafa réussir daf ko dagg d'office parce que baayam dafa taxaw di défendre édifice ak yi nga xam ne Sénégal moo ko moom. nañ bàyyi NAFEXX. Mame GOR DIAZAKA maire de Rufisque astafirullah fàtte woon naa chef de famille bu responsable sax doonoo alors nooy doonee chef de quartier bu mat nooy doonee maire président moom boo ko doonee Mame GOR man Jadine maay dem ba buntu palais jour passation de service naan essence sangoo ko taal sama bopp yow nga doon président def maître El HADJ Diouf président ba pare jël gaal gi dem xaru ji moom ko gënal bref man xam naa que ni lii nga bëgg ñuy wax ci yow waaye ñun Sénégal bu ñu décidé jug ci yow billaay di nga seey plateau yi di nga lëlu sa biir néeg jël sa làmmiñ bi dugal ko ci coffre fort en clair tëj sa mais yow boo bëggee taxaw naan sama doom amul bac parce que dañ ma perturbé parce que dañ ma def lii parce que dañ ma def gis nga dama lay wax benn affaire ñii association de malfaiteurs lañ ñi lay invité rek ñoo ñàkk fu la ñàkk fayda waaye nag lii yëpp dafay jeex avec Sonko plateau yi ñun ñoo waratul nangu ñu fay invité trash maanaam ñoo xam ne zéro njariñ ci réew mi ñoom bu ñu dëgëree bopp ndax seeni intérêt jaral na leen ñu yàq askan bi mettre au devant de la scène ay nit yoo xam ne dañuy yàq askan bi ñun nañu am jom fula ak fayda bañ leen setaan man moom li ñuy naan bët ak nopp garmi du ma setaan yenn nit ci di ko tey Mame GOR mii li mu am ci man tey sax rëy na ñi leen di invité rek ñoo
ñoo ñu yàpp ñi leen di invité ñoo amul benn respect ci askan bi waaye daal nit da ngay tànn li ngay seetaan comme ni ngay tànnee li ngay lekk dafa am ay nit yoo xam ne ay neefere lañu déglu leen seetaan leen ak lekki puuba yam képp saa waay kilifa nga waay enfin kilifa nga waroon na doon respecte-toi et on te respectera bàyyil Sonko ñu bàyyi la sinon nag from now gatsa yow moom soxlawul sax patriote yi di solo seen bopp ci yow man mu xeebu mi rek xajuma ci sa kaw soo bàyyiwul Sonko nag ci say gént lañu lay fekk boo ma weddee nag persévère et puis sax maam góor boo amee 30 millions yoo joxe caution doo ko wecceeku dërëm saraxe ko parce que yow vraiment sa candidature insulté sénégalais yi mais bon ay roube la et on le sait bien mënoo ñoo tànqal dañoo doyal ci say wax saawaay dalalal sa xol bi del tudd yàlla lu bari baax na ci xol bu tilim sinon soo maytuwul soo màggatee yaay doon maître El Hadj Diouf bu bees nit da ngay dëggu kenn xamul da ngay comédie kenn xamul looy def dafa doy il est temps de passer aux choses sérieuses à bon entendeur il jarul sax nuyu